moo tax mu ne qul waxal ne a'udhu danaa muslu bi rabbil falaq ci borom suba lu may muslu min sharri ma xalaqa ci xayu lépp lum bind ci xayawaan yi ci nabaat yi ci jamaadaat yi ci lu mën a doon wa min sharri ghasiqin ci ak xayu lëndëm ida waqaba bu dalee wa min sharri ghasiqin ci xayu marax ida waqaba bu dalee bu lëndëmee wa min sharri nafazaati ak ci xayu jigéeni njabarkat ya di way tafli fil uqadi ca pas-pas ya wa min sharri xaasidin ak xayu aji xañaan ida xasada bu demee ba feeña xañaanam ga sooratu naasi moo ca tegu allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim salaamaaleykum soppe xarit yi yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga si tafsirul quran yi numéro bii di daw suuf mën nga ñu si envoyé message WhatsApp incha allahu rabbi di nga si jot